demand production. Demand production. Demand. Ami internet yu Demand Prod, ginaaw biñ leen nuyo di leen jaajeufal ci tamu bi ngeen tamu sen chaîne bi di Demand Prod. Di leen wax ngeen wuy di abonné té activer li nga xamantene moy cloche de notification bi pour mëna jot lepp li nga xamantene ñing koy duggal en temps. Kiss bu mag wacc ci kaw askanu Sénégal. Ki di wali sek dafa dal di ñak ki nga xamantene moy yaayam. Ndey Fatou Diaga nekkun jigen bu am jom. Jigen bo xamantene da daan dox ci li nga xamantene moy social mo fi baye ku tay ji ci suba ci lolu nak équipe bu Demand Prod ñi ngi jaale ki nga xamantene moy wali sek ak famem bepp di len wax adina ni kessé la demal ma ngi ñew tay ñaanal ki nga xamantene mo fi baye ko yalla xari ko aljanna jigul ko ay bakkar li le lañ leen indi doon ci xibar di len wax ngeen wuy di abonné te activer li nga xamantene moy cloche de notification. Ñu ngi leen di jaajeufal bu baax. Demand production. Demand production. Demand.